ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production. ASG Ahmadou Soobu Gën. Sëriñ Abo Mbàkke bi nga xam ni moom la suñu borom teg ca Daaru Salaam di ñaan suñu borom dëgëral bu baax guddal fanam bu baax ak wér ay këram ci barke Seex Muhammadu Maamu nee na loolu bu jàllee kilifa yi nga xam ni ñoo nekk ci bâche bi mu ngi leen di ziar bu baax ziar bi nag nee na da ngay tàmbalee ci suñu aas mu teg ziar bi si loxoom mu teg ko ci bopp ci biir yëpp ndax sëriñ nee na boo limee da ngay juum waaye nee na boo tàmbalee ci kilifa jotaay bi rek teg nuyoo bi ci loxo si aas mu teg ko ci loxo ci biir yëpp nee na délégation bi nga xam ni moom la àndal Sëriñ Cheikh Naa Mbacké ibnu Cheikh Abdourahmane ci la bokk délégal Cheikh Abdoulaye ci njabootu Cheikh Abdourahmane la bokk di jarbaatam man naa ne délégation boobu ba tey am na ñoo xam ni ci daara ja la ñu waroon a jaar ànd ak moom ñëw mu ne leen nañu ñii pour que sa fii rek ngir mu noppaleen ak sécurité yi nga xam ne ñoo taxaw nii waaye sëriñ bi nee na ñëpp ci délégation bi rek bokk am na ñoo xam ne ñu ngi ci ginnaaw bâche bu toog ci siège ku si nekk mooy soxna Astu Amidu soxna Astu mu sëriñ Amidu ci délégation bi la bokk ndax ba nga waroon a jaar ci daara ja jàmm na mu bëgg ko noppa rek ndax day kilifaam te bëgg koo solo ci dara délégation boobu soxna Mama Awa mu sëriñ Amidu ci la bokk délégation boobu soxna Aliou mu sëriñ Amidu ci la bokk soxna Xadi Mbàkke mu Cheikh Abdourahmane di rakkam ci la bokk soxna Daba Mbàkke mu sëriñ Moodu Rokhaya ci la bokk nee na ñoom ñëpp fa lañ waroon a jaar si waaye dañoo jiitu ñëw teewlu ci jotaay bi sëriñ bi nee na tamit waaye bu bëgg li nga xam ne moo leen noppal rek ñu dese fii ci jotaay bi sëriñ Seexuna sëriñ ci Alxuraan nee na mu leen ziar waa te di leen nuyu bu baax nee na nag mu ngi sant bu baax bis bi nga xam ne moom la ñu gën dara jaay ko sëriñ Abdourahmane ndax sëriñ Abdourahmane sëriñ bu Rokhaya wax na ni bu mosoon a dal akaay rek danaa nañu bàyyi ba sëriñ Abdourahmane ñëw ba noonu kon ay kilifaam moom am na fu nga woon sëriñ Abdourahmane sëriñ Amidu tamit noonu la fu nga woon sëriñ Abdourahmane noonu la nga jàppee woon tamit nee na kon lii lépp dafa bokk ci dundal ak mbokk sëñ Cheikh Naa sëñ Cheikh Alxuraan nee na dañoo wóor ni li def nii njabootu Cheikh Abdourahmane yëpp benn benn sëñ Cheikh Alxuraan nee na tamit benn benn lool kon sëñ Cheikh Alxuraan nee na mu ngi delloo sant bu baax sëñ Cheikh Alxuraan nee na li ma defal nag li ngeen defal nag loolu mënuñoo ko fay nee na ñoom njabootu Cheikh Abdourahmane yëpp mënuñoo ko fay nee na mu ngi ñaan suñu borom fi man jàppale la àdduna ak àllaaxira ci
ci barke Cheikh Mouhamadou Mamoun sëriñ si alxuraan nee na mu ngi nuyu kii bi yëpp bàyyiwul kenn nee na ku mu tuddul tamit mu ngi lay ziar ndax ku ñu juum nee na mu ngi sant di gërëm bu baax sëriñ si alxuraan nee na mu ngi gën a nekkaat seen ginnaaw bu baax nee na doomu aadama il faut que nga nangoo am kilifa nee na bu ñëwee fekk ay kilifaam ci jotaay bi day fekk loolu nee na ku la man أن كل من علم سيف مسلى فسيف شيطان عيش مسلى neena kon nit il faut que nga nangoo am kilifa neena bu ñëwee fekk ay kilifaam neena loolu da ngay santee suñu borom bu baax te di kiiloo loolu tamit bu baax neena bu ñu kiiloo ay kilifaam bu baax kon jël ngeen jëf sëriñ si wax naa sëriñ neena mu ngi doon sant bu baax di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh